Oui, ça m'a dit. Non, tu as dit que c'est un peu de temps. Oui, tu as dit que c'est non, man, bon, ma, je suis pas là. Je suis pas là. Je suis pas là. Je suis pas là. Non. Je suis pas là. Je suis pas là. Je suis pas là. Je suis pas là. Avant que je ne sois pas là, je suis pas là. Je suis pas là. Je suis pas là. Je suis pas là. Je suis pas samay xet bax bax rek samay nuisette li ëpp na mais toura bi mo def mo ci gëna né xamna bu ñu ngi prep mom la ñëk ta yow tiddal na ko lippam dara manké wu défar na neeg bi bu mu melni jamm tay kër gi na ko def doom ku ne indi andam xana xone mëjé way yo amna yene yo xamna xalé ko man liñ nane way xalé musique xalé non sey xalé waaw ëpp na wa d'accord ok wa ok li lu ci am nako snap envoyer wa kon ci kan wi ëpp na ala wa clé bu ñex sama jeeg yi ni ma len namé Europe dafa miti ah am fa kay jafena mo do xaalisu modou ko ko lek ta mayulako lay bo dewe do tali lañ ñuy daj fu nañu lal ñu ne lal len lalil lalil han xolo lor rek waye ku modou modou may 5000 sax nga xép ko nan xolo ab 5000 lama may jugo ba Italy may ma jundi lay bo xamul lamay daj tay fe han dafa nek benen affaire wama ki lan lay repi repi ki re dom liko tax repi repi moy sa papa wote dembu sama papa waw te yow xawma dara surprise la ko bëggon defal way ki man li jëntu may waxam bey lamuy lek di repi repi xara nga lek ne nem ak mom ki taluma ko atna ngi ci kanam way ki sax taluguma ay waxam man lima gëna neex ci ñew bi sama papa nga mo wax te bëss bu ñëwé neena dina ma jox xaaliss bu takku bëss bu mo joxé xaaliss bu takku dina sañsé defanté ak mom jouru tabaski mu xamné xalé la may xalé eh santuma la defanté melal ni ma mel bu la kenn yobali ci jikko ju baxul ki aduna dina ko yar layam ak yow man ci ana tubab ya tubab ya nga fa naka bitim rew saway ma fa joté ko tubab han tubab bi de bima korté han lool sama gaay da may dékoro Allô, wow, madame. Allô. Deureum ça va? Wow, ci loone? Way yow fo ne ci suba batay? Yow newon ala may sala jeli ji.
yow ba nga ma taggo ci suba ba tay ya ngi aéroport néwon na la may sa la jël ji mo ngi ni ci auto bi ni wa bax na toute façon man dama la doon wax ne ma ngi dem fi may dem fi ma la waxo ñoo ngi ni di ñew ni ci auto bi ni ma ngi may sa ok bax na ci kanam ben sa ma sha Allah wa bax na leg ñu yek ci inshallah bye may sa ñew na deureum mo jammam jeex na waye man duma ko wax dara fi la may fekk da ngay nelaw di ma xala dafa son fu ne lañuy def escale fu ne ci xaar ma may ko walé Drum dead. Yow may sama dugg ci nañ ci koñ bi fa ma corné nit ñi xam na ñew nga way taxawal way yow may sa ñew gi geew gi moy lan ay xamono ma ñewé nak non buul ma andil yi buul ma andir rir yow ya nga gëcc Sénégal ay at ñew duma corné nit ñi xam na ñew ay wa avancer wacce ma ndank man wacce ma ndank rek loy di kalak sa man dama tit ah yow do soppé ko mu ba nga lu xum lu la yow bayil ma kalak deureum bo kala sonante lo gis yow de deng la ma pepem yo lay bañ ngej eh eppal nga torop sama ñew bi sax waroko wona yek deureum beug walis bi de bayil walis bi ci beug nga walis torop ay acha genn leen buñu genn jëm fa lañu genn jëm moy tamit silence toi aussi quand même pou may señ ba Marie sama yaay wi ñaar xar ci jëkkeum wa ci mo ba xam nga ni kër gi limuy reey reey man rek ma la fi nam te gis na sa yaram fatima bo xamni xalé bu ndaw bu xamagul dara mo ci mën dara muy man dafa jëngé nañ dem ci bi ma toj la tabaxat fofu toj jox sa tante bari ci deg riru ñaari jabar rek ba tax nga dugg ci ñaari jabar tay rek nga dé erreur technique bu mag nga def yow may ci joggé europe wara ay ci sa awa di dem ci sa ñaar illah bo tax digeen bu xamé sa point faible c'est fini dalay manipuler melna ku yoré pelé kak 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 dalay fu mu bëgg nga dem fa da ngay def